alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi kon marsiya bi sëriñ Seexuna Mbàkke ibnu sëriñ Taala Mbàkke moo ko def jëme ko ci waajuram bu tedd ba sëriñ Taala di ñaan sunu borom yokku njëggalam ak yërmandeem barke Xaadimal Mustafa. dogal bu bette lan xëye féeti fii Daaru Muxti sun mbër ma dem na. dogal bu betti lan xëye féeti fii Daaru Muxti sun mbër ma dem na. altena yoor yoor la julli yoor yoor wuy ji Yàlla mi buur sun gor sa dem na. keroog fa Daaru ñëppa nga waaru rongoñ yey tuuru sun sëñ ba dem na. xol yépp tooy na sa dem gi diis na sa mbaax gi fes na sun waaja dem na. ñëppa ko miinoon mëstaamum noon ñépp la bëggoon sun baay ba dem na. njariñ la feese léppa mariise amul lu yeese sun xarit ba dem na. gor la jullit la murit saadix la jikkoom yaaram la sun wasila dem na. du jëw du bodde du wax di gëdde du jeñ du ñodde sun cër ba dem na. ku baax ta tedd woyef ta sedd lewet du gedd sun leer ga dem na. masula jennal ab bis de jàngul dogam ba yeggal sun géej ga dem na. du laaj du denci xaalis du fecci kóllëre du xacci sun dex ga dem na. gëm na sëriñam jëf na ndigalam gis na njariñam sun jant ba dem na. ci borom maarifa la ame maarifa telu bon xandu fa sun wéttal ba dem na. def na ko doomam jox na ko doomam wàccoo na ak moom sun weer wa dem na. sëriñam la fekki Cheikh Mustafa Mbàkke ci wetam lay jëkke sun mbég ma dem na. sasam wa mat na toolam ba set na te wax ji wir na sun sang ba dem na. mu bëgg Bàmba te gëm Yonent ba ñooñooy xolam ba sun saadix ba dem na. mu bëgg Bàmba te gëm Yonent ba ñooñooy xolam ba sun saadix ba dem na. ne Yàlla fay ko jëfam te may ko ay xéewal yërëm ko sun xol ba dem na. salaatu rabbi ala habibi ak Bamba mbër mi sun lépp dem na. salaatu rabbi ala habibi ak Bamba mbër mi sun lépp dem na.